ma jóg te xam le waat sëriñ Hasan Salaam mi ma sëriñ raw na sëriñ lu wax du deñ siyaare naa la yaa salaam ma jóg te xam le waat sëriñ Hasan Salaam mi ma sëriñ raw na sëriñ lu wax du deñ siyaare naa la yaa salaam jàmbaar ja moo demoon Badar jam nañ ko foofa ay gobar jamam ya xóot na lool basar jàmbaar la Seex Hasan Salaam muxtata yaa ko jiite woon Zayd ibnu Haaris nga tuddoon bis booba yaay ka daan woon dellu si doon Hasan Salaam Isa de yaa ko tuwoon rabbam ya yow lañ ko jamoon Sëriñ Hasan buñ la xamoon toppoon la Seex Hasan Salaam tey ji ma wax ci ay mbiram ba ñépp xam ne mooy mbërëm bur yàlla kuy fëggub dënëm ba ñëw ca moom mujjee fayam sama yi wër na àddina dootu fi am ndax fàddu naa ku soppu tabbi aljana ku weddi naari mooy këram moo fi newoon di xettale jullit bu réer mu dimbale waaju matul mu mottale ngay dundu aljana ki ndam fu ñuy jëleeti waaju mel ni Seex Hasan ngir nu ñu mel ti ay tilim ak yu nu mel tiit naa ci àddina ak pexeem jamono jaa ngi nii sa ngéem yootu nu ndaxte yaa nu tiim ñoo defi bay nga def gëléem dangay gësam nu forte dem sa yërmande ñu daa dalal waaju tilim nga ñëw setal ku jaaxle woon nga ñëw dalal fu ñuy jëleeti yaa salaam def naa la tey ngay ngeen gi waay ndax mat nga dey te mat nga baay yaa yor li baax te doo ko jaay yërmaande mooy Hasan Salaam bi àll bi lëndëm këriis Sëriñ Hasan yow yaa ca xuus nga génn waajoo xol mu fees dell ki leer ak ki ngërëm day fekk waaju sànku woon mu jël ko def ko muy ka gën muy def lu baax bàyyi lu bon sant la war na yaa salaam moo jant leeram raw na weer saa yu xëyee lëndëm gi réer te moo di naan guy dolli mar ku mos ndaxam faw ne cam lum ma sa wax faw mu am kës fu la feese ak hikam àddina baa ngi ci bu dënëm bis peñ ci lépp la xam yaa neexa way te neexa kañ ngir lii nga def cey ku la bañ yomal xiyaam mu kuddu añ ngir yow la yàlla jox salaam géej la te war na àddina xam ka mu dooni fàdduna waaju la soppu aljanaay firdawsi moom faw la jëm géej la gu fees dell ki jën ku mbaal ca moom am jën ya gën yàlla ko ber def ko mu gën kooka di Seex Hasan Salaam xam-xam bu yéeme moom la yor jommal na wàlli yoo ki buur ku ñëw mu jox la lay sa muur kenn nga Seex Hasan Salaam nawul ku baax xeebul ku bon ku ñëw mu teg la yoon wa gën bu dee ku bon mu def nga gën nan sant Seex Hasan Salaam daa jaamu buur ba am ngërëm
ba am na bis ci ak dundam bur yàlla wan ko ay mbiram yu nëbbu tax na muy salaam ñett la woon yooye le mbir mboolook xalal xam-xam bu wér mu tànn xam-xam daldi wër àddina kenn jotul mbiram defar nga naar defal wolof defar kajoor defal jolof sa buntu yaa ngi nii ngalaf ku ñëw nga jox ko yëf mu dem xéewal gi daf daawal langaan ci ak dundam ñépp dinaan yoroo ji koy ku def añaan nangul ma Seex Asan Salaam sa dem gi tax na xol yi tooy njaboot gi saalit nanu tey buñ la xamoon laata nga wey sunu sàkku teef mooy sa ngërëm xam naa ne yow amoo moroom doo wër di laajte ay dërëm jëfal nga yàlla bam gërëm nga dooga dem yow am nga ndam yaa neexa way yaa neexa taas sa jëf juray ji moom du jaas sa ñaan gi gaaw na raw na xaas defal maman maam ngërëm ñépp a ngi daw di ñëw ci yow ngir tey lu baax léppam ci yow ku reer du aw yoon wi nga aw nan topp Seex Asan Salaam adduna baa ngi nii lëndëm nit ñaa ngi mel ni ñuñ xalam boo fi newoon yaa nuy sëlëm geesuñu Seex Asan Salaam sëriñ du def loo fi deful te def nga lub sëriñ deful yàlla na yàlla buur bi ful sa jëf ji Seex Asan Salaam am ngay jaloore yaa fi man yërëm julit ñi yaa fi gën yaay mbër mi jàpp ñépp daan te waayi Bamba yaa salaam alhamdu man de sant naa bur yàlla mi di rabbana mi tax ma xam la jublu naa Sëriñ Hasan ndax mooy salaam alhamdu man de sant naa bur yàlla mi di rabbana mi tax ma xam la jublu naa Sëriñ Hasan ndax mooy salaam